dëgër na ci këng ndax fi sëriñ bi tegoon sëñ Masamba nuyu soppe yeeg taalibe yépp wax lu tuuti rek jëme ci bis bi nga xam ni mooy fukkeel bi at ñuy fàttaliku émission bi ñu dara jaale maam Cheikh Ibrahima Fall. dama wax ni yoonu murit ku ci bëgg lenn ci sëriñ Touba te doo roy ci doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall doo am dara ci sëñ Touba loolu moom loolu la yàlla dogal ndax doxin wi mayee ci sëñ Touba maam Cheikh Ibrahima Fall la ko dox wane ko joxoñ ko ñi mu bokkaloon tam keppaar ci kër sëñ Touba ñëpp nangu doxinam woowee nangu tam ni mu wanee yoon wi dama cey njëkk a jukki sëriñ Modou Diaw Paxa nga xam ni aalimu kulli fannin la aarif billaahi la bu mag a mag jege sëñ Touba lool sëñ Modou Diaw Paxa moo ni ko antal lazi nilta inda cheikhi martabatan maa naalaha min jamiil xalqi insaanun yow maam Cheikh Ibrahima Fall yaay ki nga xam ni amee nga ci sëriñ Touba daraja joo xam ni nit yi àdduna bi yëpp kenn amu ko ci kenn séenul daraja joo yow rek la ko yàlla jox mën naa caa teg beneen wax bu mu wax dani ko wala kinna nii yaa boohu maa kuntu sarmadan isa mittu aw uhiitu illaa xalilaka man sëñ Modou Diaw Paxa de sama cër ci yàlla rëy na lool waaye su may dund ak su may génn àdduna amul dara lu ma gën a rëyal nga nangul ma sama xarit ci yow maam Cheikh Ibrahima Fall loolu defe naa firndeel na dooley maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Abdul Karim Mbay Cheikh Samba Dia Mbay mi ñépp xam ci woy moo ni ko Cheikh Ibra Fall raw na ay maasam te diifu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam faala inna suyooxa wa ashaaba suyooxi maan ñoo di jaraaf yaa di chef yaaram bi naam faala law yam da u soxara kullal kiraami maan ma woy la man yaama saf yaaram bi naam faala lakal wilaayatu bayna naasi zahiratan sag wàllu yoo njëkk a feeñ yaaram bi naam faala bu ma jógee foofu ma ñëwaat ci beneen wax bu wóor boo xam ni sëñ Cerno Jaw ma ko nettali xalifa sëñ Modou Diaw Paxa nee na ma sëriñ Balla Buso nekki maami sëñ Basiru Abdul Xaadir mi porte parole yoon wi dafa ñëw nuy si sëñ Modou Diaw Paxa bis bett ko ci Paxa sëñ Modou Diaw ni ko yow de am nga tawféex waaye nag ñëw gi nga ñëw dangaa fekkoon ma defar ay xar ni woon xar yi dama koy neexale ku ma mën a woyal ñaari woy yu rafet ci arab ñaari bëyit boo xam ni maanaa bi dina rafet luxa bi rafet aroot bi rafet naxwu bi jaar yoon ku ma woyal woyu rafete noonu moom laay neexale xar yi sëñ Balla Buso ni ko kon dinaa yóbbu xar yi sama kër ndax mbusoo bi falaa xëye daal ni ko jox ma këyit ñaari bëyit yi may woy du la génn yow sëñ Modou Diaw Paxa mu jox ko këyit sëñ Balla Buso woy ko ci ñaari bëyit dani ko alaa yaa fattal fityaani yaa rawdatal qiraa wa yaa lujjatal xaamuusi on jóobatal quraa laxat fuqta fi naxwin wa sarfin killayhima fala zilta yaa mikra mu jaasoo sa man qaraa mu ni ko dëgg-dëgg yaa mën a jàng yow de sëñ Mbàkke Buso yóbbulu la dara mu ni ko waaw sëñ Mbàkke Buso daa jàng rek ma jàng mu jox ko xar yi mu ñibbi këram mu toogaat benn suba teel rek mel ni ku ne gam-gam di noppalu am lu ci jaar ci nopp sëñ Modou Diaw Paxa di wax ak moom te gisul jëmm la wax ak moom dani ko demal Paxa nga ni sëñ Modou Diaw Paxa yoonu sëriñ Tuubaa wi bu doon kursu bu ñuy fëx moom rek la ñu may muy seen pëndu Ibra Faal ku dul moom mënta jot Ibra Faal bay seen pëndam mu daal di yeewu tiit moom sëñ Balla Buso takk fasam dem Paxa ba mu ñëwee nuyu sëñ Modou Diaw ni ko am naa nettali bu neex bu ma lay wax waaye bala ma la ko wax danga may neexal sëñ Modou Diaw ni ko lu may fay mu wax ko ab lim sëñ Modou Diaw wàññi ba mat mu jox ko ni ko bisimilah yow lay déglu mu ni ko tey bi ma jullee suba ba noppi mel ni kuy noppalu daa am lu ma romb ni ma demal Paxa kàddu gi rek lay dégg nag boo demee nga ni sëñ Modou Diaw kër sëñ Tuubaa bu doon kursu bu ñuy rawante kenn du jot Ibra Faal waaye moom rek la ñu may muy seen pëndu Ibra Faal sëñ Modou Diaw Paxa xëcc loxo sëñ Balla Buso daal di xàqataay ree ni ko ndax xam nga ko wax ak yow te gisoo ko mu ni ko bëgg naa koo xam mu ni ko sëriñ Tuubaa génn góor moo wax ak yow sëriñ Tuubaa ni ko ndax lii nga ma wax sëriñ Tuubaa ma ko nettalil boppam may ma tam loolu man rek may seen pëndu mi Ibrahima Fall ni ko toogal ma wax la bis bi ba ko sëñ Tuubaay wax dafa am bis ma ñëw seet si sëñ Tuubaa sëriñ Tuubaa ni ma Modou Diaw ma ni ko Mbàkke
mu ne man de démb ci guddi Ibra Fall yéem na ma. nee na ma ni sëñ Touba moo yow ku la mën a yéem te nga yéem ñëpp mu ne démb de Ibra Fall moom yéem na ma. mu ne ko Mbàkke suñ ko sañee xam lu la Ibra Fall yéeme mu ne ko démb damaa def yitte man sëñ Touba ba jëm ci sama boroom waaye tànk bu ma séqi jëm ci yàlla sama boroom bi ma ko teggee jàppoon naa ni góor du ma jege waaye saa su ma ko teggee Ibra Fall sës tànkam ci wen ci man topp ba bañ àgg maag moom rekk ci yàlla sunu boroom mi nu sàkkoon. mu ne ko bi nu àggee sunu boroom ni Ibra Fall moomu na wàccaat jaar ci farata ak sunna ndax fii mu agsi kenn mësu fee agsi ku dul jullee ka woor. mu ni ko Mor Jaw bi sunu boroom waxee lii Ibra Fall jàppoon naa ni Ibra Fall day wàcc waaye fulla ja mu tontoo sunu boroom moo ma yéem ci Ibra Fall. dane ko li ma jàppoon ba agsi fii di liggéeyal sëñ Bamba dootuma ko bàyyi mukk dootuma bàyyi mukk loola muy liggéeyal sëñ Bamba duma wàccaat fenn fii laay toog. mu ni tontu wii mu tontu sunu boroom jàppoon naa ni sunu boroom dina ko teg ay daan waaye sunu boroom daa mel ni tontu Ibra Fall bi da koo far neex ba mu neexal ko. ni ko xam nga lu mu ko neexalee sëñ Modou Diaw ni ko suñ ko sañee xam lu mu ko neexale mu ni dani ko may naa la bu nit tooñoon bi ñu tëj ko kaso ki koy layal bu mu génn nu mu tudd ci yéen sëñ Modou Diaw ni ko avocat mu ni yàlla daa far bég ci Ibra Fall ba ni mooy avocat am ëllëg képp ku diingat mbiram moo lay àttel boppam lakk la te kenn du ko faj. sëñ Modou Diaw ni ko Mbàkke comme yaa ma ko nettali nan laa mën a def ba am loolu mu ni ko faat na Ibra Fall rek a ko am waaye yow mi ko njëkk a fekke ma wax la ko may naa la yow dong yaay seen pëndu Ibra Fall waaye ku dul yow du xand pëndu Ibra Fall ba koy jege. kon loolu lu wér la sëñ Thierno ma ko nettal te yii ci télé lay jàll. leneen li ci topp te muy lu wér ma jële ko ci ku jële ci Serigne Souhaïbou Mbàkke sama Serigne. Serigne Souhaïbou nee na soxna May nee na ko soxna May Serigne Touba nee na ko Serigne Touba moo ni soxna May Ibra Fall bi bu ñëwee ci man ñett yu jafee bàyyi la bàyyi ngir sama jëmm ma téyel ko ci ñett ni ko xam nga yu mu doona mu ni ko déedéet mu ni ko ki ñëpp wuti di borom bi Ibra Fall moom la njëkk a bàyyi ngir man yàlla la njëkk a bàyyi ngir man ni ko loolu nag dégg lay laaj bana yàlla ngir man bàyyi jëmmi boppam ngir man bàyyi ay mbokki boppam ngir man ni ko soxna May mu ni ko Mbàkke mu ni ko ñett laa ko ci fayee daa bàyyi boroomam ngir man ma jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ci boroomam ma marale kook boroomam mu bàyyi jëmmi boppam ngir man ma téyel ko jëmmi boppam defal ko ci boppam lu mënalul boppam mu bàyyi ay mbokkam ngir man ma boole kook mbokk yu gën ci moom ay mbokkam muy Baay Faal yi ko topp daal ni man Serigne Touba ñi ma topp ñépp su ma xëyoon ni leen bàyyi naa yàlla mi ngeen ma toppe ñépp bàyyi ma ba mu des Ibra Fall su ma xëyoon bàyyi yàlla duma bàyyi man rek la gëm daal ni waaye ku dul Ibra Fall su xëyee bàyyi ma balaa jant bee soo ñi ma ko booleel bàyyi ko waaye Ibra Fall bu xëyoon bàyyi maat ñi ma ko booleel duñ ko bàyyi daal di wax moom sëñ Touba ni bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir lim ma bëgg wala ngeen bëgg Cheikh Ibrahima Fall ngir bëgg maa bëgg tayit lii ñuy attewoo ñun ñëpp di lislaam jëf la joxe ñam joxe alal Baay Faal ci man ku dul moom wa yut'imuuna at-ta'aama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira ñooñu bi leen yàlla di tagg dafa wax ni ñoom wutuñu ca leen lu dul rek sama pay Baay Faal rek ay togg te wutu ci lu dul payu yàlla yàlla ni ëllëg naa leen leyal ci bis boo xam ne mooy gën a jafe fa lay leyalee Baay Faal yi inna allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi bi inna allazina yunfiquuna amwaalahum bi layli wa nahaari sirran wa alaaniyatan fa lahum ajruhum inda rabbihim wala laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun gaa yi nga xam dañuy dépensé bu guddi jotee ñuy joxe bëccëg ñuy joxe lu feeñ dañ ciy joxe lu nëbb dañ ciy joxe man yàlla dinaa leen fay seen yool te duma leen tiitloo ci àdduna duma leen jàqloo alaaxira yawma yaqulu munaafiquuna wal munaafiqaati lillazina aamanu unzuruna naqtabis min nuurikum qiila irji'uu waraakum faltamisuu nuuran fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahma wa zaahiruhu min qibalihi azaab yunaaduunahum alam nakun maakum qaaluu balaa walaakinnakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharrakumul amaani hattaa jaa amrullaah wa gharrakum billaahi al-gharuur waaw baal man damaa mokkal lool nag waaw moo may dal noonu
sóoratul Hadiid yàlla dafa wax ni bisa ngi ñëw naafiq yu góor yi dañuy ànd ak naafiq yu jigéen yi di wax ak ñi nga xam ne amee nañ fa leer naa leen ndax du ngeen taxaw ñu bànneexu ci seen leer gi. sunu borom ni bu boobaa ña am fulla te nekkoon ñu réussir dañuy taxaw naan naafiq yooyee dellu leen ci àdduna ngeen sàkkul seen bopp leer ndax biñ koy wut ay dof ngeen ñu tudde woon mooy Baay Faal yi. su boobaa sunu borom nee na damay teg ci sama digganteeg ñoom benn buntu la fay teg buntu kan la kanay buntu yoon wi maam Cheikh Ibrahima Fall mu ni buntu boobee nag biti bépp boo ko xoolee day mel ni lu raglu tiitlu biir bi di yërmande waaye buntu bépp azab la mugal lay doon. mu ni nag ñooñee nga xamante ni mooy naafiq yooyu kon yu góor yi yu jigéen yi te loolu mooy kii julli di woor di def lépp ba pare bëgg a bañ mbirum Baay Faal kooku naafiq rek la. ndax boo xoolee bopp suratul baqara la ñu gëm ñun di ko wax dafa am luñ ca bàyyi lu bari te duñ ko wax. julli sëgg la ak siggi nit mën naa julli ba noppi pare naafiq nit mën naa julli ba noppi pare rambaaj nit mën naa julli ba noppi pare di fen nit mën naa julli ba noppi pare di naan sàngara nit mën naa julli ba noppi pare di njaaloo kon la ko ëpp doole dëgg mooy ña ragal yàlla te loolu mooy melo Baay Faal yi nga xamante ni ku leen gis yàlla ngay gis ci ñoom ku leen gis toroxlu ngay gis ci ñoom ku leen gis jox lépp seen borom ngay gis ci ñoom seen dund gépp ñu daal koy jébbale ci liggéey di ko joxe ci yoonu yàlla. gis nga wa ibaadu rahmaani lazina yamsuuna alal ardi hawnan Baay Faal la ñooy doxe noonu ñooy doxu toroxlu goo xamante ni ku leen gis rek weg leen dégg nga wa izaa xaatamul jaahiluuna xaalu salaaman ba tey ñoom la ci jàmm rek la ñuy dox moom la ñuy tontoo moom la ñuy def lépp koo ci dajal mooy togg ndab yi moo koy yanu mooy séddale soo waxee mu ni waa Baay fasaale rek toroxlu googu ak dellu ci sa boroom Baay Faal ko dox moo ko incarné. kon maam Cheikh Ibrahima Fall fàttaliku ko mooy warteef ci ñun ñëpp fàttaliku ko mooy ki nga xam ni moo nu dimbali ñun murid yëpp lii itam sëñ Modou Diaw a ko nettali te sëñ Thierno Diaw a ko nettali sëñ Muntaxa mu daanu sa wéejur mu daanu jël ci wetam yuuxu la def keroog sëñ Muntaxa sa wéejur billaahi keroog noonu la def sëñ Thierno ne ma ko nettali dafa yuuxu moom sëñ Muntaxa nee na ca laa noppee booba nekkagul xalifa nee na damaa toog tàkkusaan rek sëñ Muntaxa ni jalañ sama kër damaa toog rek ñu daal di nuyoo ni ma sëñ Muntaxa ngi ñëw nee na ma daal di tiit sëñ Thierno may nettali nee na ma daw raam wuti ko ci buntu kër gi nee na mu ni tëll ak bi jaaw bu rafet bi téye kaan bi di ma wut si nee na ma ne ko Mbàkke mënoon ngaa tàggoo ju waaj ko ndax loolu laa ciy bañ dama laa bëgg a bett rek ndax damay topp mag ñi toppal sëñ Tuubaa seen baay am ci tawféex ñu nettali ma dara ci sëñ Tuubaa tey damaa ñëw ci yow ngir nga wax ma xissa bu wóor bu sa baay dund ak sëñ Tuubaa boo ma mën a nettali sëñ Thierno nee na ma ni ko sama baay sëñ Modou Diaw de nee na am na bis mu ñëw di toog ci jataayu sëriñ bi ni ko fi ngay bëgg a toog bul fi toog jugal ndax fi nga bëgg a toog fi la Iblis saytaane toogoon léegi di wax ak man sëñ Modou Diaw ni ñokket ni alhamdulilah ba ma ànd ak sëriñ bu xàmmee place su Iblis di ma ko tere daal di toog rek boofu sëgg ba mu yàgg sëñ bi ni ko Iblis ku bari pexe la pexe mi yee tax mësta bàyyi daf ma doon topp ci lu ma ko jox sarax ko pour buy dugg sawara mu am ñu ko wéttali topp na ma ci ay at laata may dem ci géej gi ma wan ko ngànt rek waaye mësta naagu rek bàyyiwul ba tey jii la am li mu bëggoon nag sëñ Modou Diaw ni ko waaye am na li mu bëgg Mbàkke loo ko jox mu ni jox naa ko ñett ci sama njaboot nee na de buy dem sawara da leen di yóbbuwaale sëñ Modou Diaw ni sëriñ Tuubaa ñan ñett nga ko jox mu ni jox naa ko jigéen ju ni man la yaakaar te nanguute sëy te yàlla tax jox naa ko mag mu ni man la yaakaar te nanguute jaamu yàlla jox naa ko ndaw lu ni man la yaakaar te nanguute liggéey nee na ñett ñi faaw ñu wéttali ko sawara sëñ Modou Diaw ni ko Iblis damaa ginnaawu bu ma fi fekkoon man ma fekke jataay bi doo ko may dara yow Mbàkke ndax sa liggéey bi Iblis amu ci wàll ndax yaa wuutu rasulullahi te yërmandee tax yàlla yónni ko ci jaam ñi te ëllëg ñëpp la war a dimbali te yow la bàyyi batalay jabootam su ma ko fekke woon doo may dara Iblis lu tax nga koy may ndax ëllëg xale yëpp yow la ñuy gëm te ñoom ñëpp duñu am liggéey ngir mën a liggéey jigéen ñëpp ëllëg yow la ñuy gëm te ñëpp duñu am ay borom kër ngir sëy mag ñëpp ëllëg yow la ñuy gëm te duñu mën a wér sax ngir jaamu yàlla lu tax nga koy may Iblis su ma ko fekke woon du am dara yaay xaadimu rasul xam nga kilifa dañ koy xam rek sëñ Tuubaa ni bërët waaxu mu dëgër ubbi buntam ni ràpp bunt bi tëju bàyyi sëñ Modou Diaw mu toog foofa sëñ Muntaxa nee ni ko ni sëñ Thierno Diaw waaw bi sëñ bi tëjoo nu mu def nag
mu ne ko sëñ bi daa tëju ab diir mel ni kuy dàqiwaat iblis waaye bi mu génnaatee ànd naag ñaq kaala gi xaw na dem bay rot mu ñëwaat ba ci man mu ni ma Modou Diaw ma ne ko Mbàkke mu ni ma waaw góor kilifa bu déggee dëgg da koy nangu sa wax ji dëgg la waruma bàyyi dara iblis di ko yóbbu sama njaboot moo taxoon ma koy dàqiwaat waaye dafa gaaw tànk lool te bari pexe moo tax ma far yónni sunu waa ji Ibra Fall nangu na lépp delloo na ma ko kenn du maam Cheikh la illallah faal boo guddi ñu fa ne ku sopp maam Cheikh Faal jugu leen taxaw màggal Cheikh Ibra may so bi ngay ko dabaam ma far ma dawul ni ci mbul me ko jaam ñi yow